gis nañ benn membre wala boog benn leader boo xam ne moom nee na bu àggee au pouvoir dana jàpp ci combat bi. yaakaar naa ñu bëri ci yéen dégg nañ loolu. muy Ousmane Sonko. kooku bu soobee yàlla sama classe gii. ñëpp danañ jóg campagne al ko. Imam di nga jóg campagne ak Ousmane Sonko. bu baax. macha allah te da nga conforté ñi leen doon accusé que ni fa ngeen bokk. ndax yaakaar bi nga am ci moom fan la tegu. waaw mën na tegee ci ay anam bi ci jiitu mooy mos naa ko wax ci benn live ne. gune la toll ci buntub àdduna alal ñëpp ko bëgg. liggéey na ci buntub alal fukki at ak juróom. génn ne ku ma mën a tuumaal ci lu ma luubal na génn wax ko. mu juddoo ci suñ biir màggee ci suñ biir liggéeyee ci suñ biir bunt yu mel noonu mu jaar fa kenn mënu koo tuumaal kooku wane na honnêteté am. wane na maandum wane na njubam loolu la ñuy tuddee parcours nit ki. loolu benn la ñaareel bi itam man maa ngi topp bu baax a baax suñu leader yi waaye wax dëgg yàlla maa ngi door a dégg leader boo xam ne dafa ñëw ne système bii mënu gàllankoor. moom lay war a xoolaat. absolument ak li mu def bi mu faloo Ziguinchor. daal di dindi tuuri tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbedd yi. waaw jël tubaab yi tur yi nga xam ne moom la ñu moom. loolu man maa ngi koy door a. mais si wàllu ak réserve nag ci seen combat tey boo waroon refonder Sénégal. ci lan ngay commencé. école. éducation. ndax école daara wala école Jules Ferry bi. école Jules Ferry bi ca lay commencé ndax Jules Ferry bi mu ñëwee. formation.